ci benn village bu mag amoon na fa benn rëbbkat bu tudd Mor Diop. Mor Diop wuute na lool ak yeneen rëbbkat yu ñu xam. moom nag dafay rey mala yi nu mu ko neexee bis bu set dina rey ay nag ay kéwal yu baree bari ba ci sax ay gaynde ak i bukki. fetalam la yor rek rab yi mu soxla ak yi mu soxlawul yépp bu mu dajal la lay rey. ñëwati nga ay nijaay Mor mënoo bàyyi ni ngay reyee mala yi rey bu ñaaw ba yéen di rey ñaan naa la ko ñoom dañoo yor bakkan. damay rëbb ba mu neex ma sa yoon nekkul ci ni muy rëbbee bu la neexul nga génn kër gi kenn teewu la fi. ànd ak loolu yëpp teewul ëllëg sa Mor Diop ma ngay wéy di rëbb ci àll ba nu mu ko neexee di rey kéwal yi ak njaay àll yi boole ko dëgër bopp gu mat sëkk kenn mënu ko wax lu mu dégg. waaye kilifa dëkk bi woolu na ko ci teewaayu mag dëkk bi yëpp. Mor Diop man maa la woolu woon bëggoon a waxtaan ak yow jàmm rekk la lay doyee. ndax yëg naa ne ba léegi yaa ngi wéy di rëbb ci sunu àll bi ma bëggoon a xam nag tey ana lan nga rëbb ci àll bi. juróomi kewal. lan. Mor Diop dakkalal rab yi ngay rey ci àll bi ak anam bi nga leen di reyee boo bëggee nekk rëbbkat bi gën da ngay góorgóorlu nga bàyyi mala yi ngay rey lu ko mooy di nga dajeek mala boo xam ne loraangam dina ñëw ci sa kaw rëbbal li nga soxla li ci des nga romb jàll. ànd ak loolu yëpp nag teewul Mor Diop moom dafa jug taxaw xool leen ba xolam sedd mu daldi leen cippatu won leen ginnaaw mag yi daldi ne waaw magum dëkk bi daldi ne bàyyi leen ko bu leen ko wax dara.